gaañi Moustapha Ndiéck Sarré porte-parole du gouvernement ci ndogu bi nga xam ne moom la Pastef di faral di organiser mu yëkkati woon ci ay kàddu wax ne ancien ministre bi nga xam ne moo yoroon koomu Sénégal di ministre du budget dañu ko faat ci faatin bu jéggi dayoo wax joojee nag bi mu ko yëkkatee ba léegi loolu nag dafa jur ay coow boo xoolee journal yi bëri moom moo nekk tey jii Moustapha Ndiéck Sarré moo nekk à la une ñu wax ne kàddu yi mu wax waru ko woon a wax ba ci sax ay soxnaay ancien ministre bi di Moustapha Ba dañu wax ne nañu ko woo ci enquête bi maître El Hadji Diouf nga xam ne bokk na ci avocat wu soxna yi Moustapha Ba mii nga xam ne moo génn àdduna ne nee na Moustapha Ndiéck Sarré di porte-parole gouvernement bi nañ ko ci woo mu indi ay leeral ci wax yi nga xamante ne wax na ko moom nag ci noone jotoon na bind sur sa page Facebook pour wax ne nit ñi dañuy jël ay waxam wëlbati ko waxee ko noo xamante ni moom jëlewu ko sens boobu mu mel ne xëy na erreur de communication la ci ni moo déggee ci wala perception wu sénégalais yi ni ñu déggee waaye daal moom moo nekk ci inu journal yëpp tey jii boo xoolee Moustapha Ndiéck Sarré la ñu def ne wax na ne Moustapha Ba di ancien ministre du budget dañ ko faatin goo xam ne bu jéggi dayoo la ci noonee nag boobu ba léegi gis nañ ne affaire bi mu ngi jur ay wax ak ay coow waaye moom nee na lim ci moom nit ñi ñoo wëlbati ay waxam waxee ko noo xamante ne nii dëppoowut ak moom lam ca namoon waaye it ki nga xamante ne nii moo di soxnaam ak ay avocat wu soxnaay ancien ministre bi nga xamante ne moo di Moustapha Ba dañu wax ne nañu déglu Moustapha Sarré mu indi ay leeral ci kàddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati mu mel ni daal léeg-léeg erreur de communication day faral daal sunu homme politique yi léeg-léeg nga wax barastiku xëy na wax joo xamante ne nii mën naa am doo ca namu noonu waaye après nit ñi nañ koy déggee day nekk noo xamante ne day jéggi dayoo moom soo gisee mu réagir sur sa page Facebook ni ma jàppee mooy que kon wax ji namu ci woon lii waaye daal wax moom bal la bu xasee ba dem na